wajlu liman yaqro xayra muraad wasluku yaa rabbal wara xayra maraad. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. man Serigne Ahmadou Fall maa ngi leen di nuyoo fii ci ëttub kër sëñ Cheikh Fall Baye Góor ci liggéey bi ci weeru koor gi liggéey bi ni liggéeyal Serigne Touba fii ci kër sëñ Cheikh Fall ci jëwriñ ji Serigne Cheikh borom ndigal ñoom nag dañ fay ñëw ne dañ fay sàkku ay kàddu yu nu bëgg ku leen ko jotalal ñu mën ko barkeeloo liñ leen ci jotal nag mooy ñi ngi naan alhamdulilahi rabil alamina ndax tàmbali nañ ko ba mu toll fii tey ci juróom-ñeenti fan te it wax dëgg lépp a ngi dox te lépp rafet na kon ñi ngi ñaan yàlla yeggale ci alhamdulilahi rabil alamin di leen xamal ne maanaam kii di sunu jëwriñ ñu di ko wax borom ndigal ñun njabootu sëñ Cheikh Fall gépp ñi ànd di ko sant di ko gërëm te di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te yàlla yàggal liggéey wi ci loxoom ndax ba mu tàmbalee ba tey wax dëgg yàlla ñun ñëpp ñi ngi am ndam te it sunu xol sedd na ci moom lool sunum xel it dal na kon nag li nu man mooy ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ko wér ndax at mu jot dana tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim dana àggale ci alhamdulilahi rabil alamin kon loola wax dëgg yàlla li nu man mooy moom mi nga xam ne mooy jëwriñ ji te nekk ci kanamu mbooloo mi li nu man mooy di ko ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér waaw te it di leen xamal ne muy wàlluk taalibe yi ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ndax seenub taxawaay it mat na sëkk te it wax dëgg lépp lu leen war ñi ngi teew di joxe seen i addiya di bokk ci liggéey bi kon ñi ngi leen di sant bu baax di sant rakk yi di sant mag ñi di sant doom yi di sant taalibe yi di sant maanaam ñu mag ak ñu ndaw di leen xamal ne daal wax dëgg yàlla daal lii ñu gis lépp daal rafet na sunu xol seet na bu baax di ñaan yàlla rek sëriñ bi suñu borom defal ko fan wu gudd lool wa ànd ko wér ak xéwal yu yaatu yu mën a yeggalee ci barkeb Cheikh Ibra jërëjëf. Serigne Cheikh Fall Baye Góor nag moom moo doonoon Baye Góor ñi kooku moo doonoon Baye Góor ñi lii ñun sosuñu ko ci moom lañ ko doonnoo te it wax dëgg moom nii la ko daan doxale xëy na yokk am na nag lu yàgg yokku waaw lu yàgg yokku moom am na waaye Serigne Cheikh Fall it wax dëgg yàlla li nu xamoon ci moom démb rek moom la ñuy répété tey jii ndax lépp mooma woon ba tey jii it lépp mooma ndax it kat lii fi nekk lépp njabootama njabootu Serigne Cheikh Fall te it liggéey bi mu fi bàyyi woon rek ci loolu lañ fas yéene nekk waaw moom nag wax ci moom yombuñu ndax li la wax ci moom yombuñu mooy maanaam moom daa doon kenn ci ñun bañ nañ ko ba bàyyi góor la ñuy wax waaye wax dëgg yàlla lu ngeen gis ñun rek ci moom la jóge waaw dañoo seetlu ne buntu kër gu dem rek dañ naan sëñ Cheikh Fall Baye Góor moo ñu yar dafa man ne jëloon na ay rakam yëpp oof ginnaaw sëñ Modou Moustapha Fall waaw ndax maanaam moom moo toogoon toogaay sëñ Modou Moustapha Fall mboolem lu sëñ Modou Moustapha Fall bàyyi woon it ci loxoom la ne ginnaaw bi dem na it ba lépp lu Cheikh Rafal bàyyi woon sax dem na ci loxoom moom sëñ Cheikh Fall waaw mboolem kuy rakkam nag sëñ Modou Moustapha Fall jur la moo la uuf moo la jox kër moo la takkal sab aawo moo la ñetteel sab taaw kii moo doon sëñ Cheikh Fall kon njabootu sëñ Modou Moustapha Fall gi fu nu toog fu ne rek sëñ Cheikh Fall war na faa siggi ndax moom rek lañ xamoon waaw. rajo Touba Fall FM. jërëjëf Diop sunu xol seet na baax yàlla na nga fi yàgg a ñëw yàlla na nga fi yàgg a fekk ñu yàgg koo ànd ak yow ci barkeb sëñ Cheikh Fall jërëjëf Diop. jërëjëf Moutala Sow sa Touba jërëjëf mbokki internet yi Mourad TV ak rajo Touba Fall FM 105.5 jóge nañ ca waañ wa ñuy ñëwaat fii ci ëtt bi nag ci ëttub Serigne Cheikh Fall Baye Góor fekk ab xalifaam muy Serigne Cheikh Ndigal Fall di ko ñaanal suñu borom guddal fan wéeru cëram émission Ndogali
ñu toog ak nag Serigne Saliou jàmbaari Serigne Cheikh Ndigal soldaar Serigne Saliou ginnaaw bi ñu la nuyoo bu baax a baax ziar la jox la sa wàccuwaay waaye tamit laaj la ci ndogalu sa maam li ndogalu maam Cheikh Ibrahima Fall mu amoon ci ndigal Cheikhul Khadim. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi leen di nuyu di leen ziare mbokki Mourad TV yëpp ak Touba Fall FM di site yi xam te ni ñooy surtout Baye Fall ñu ngi fii ne ci kër Serigne Cheikh Ndigal ci ndog yi mu doon liggéey boo xam te ni Serigne Touba moo ko digaloon sunu maam Cheikh Ibra ca Njaareem Cheikh Ibra daan toggee ay bool ca këram gi naan Madinatul Makkatal Mukarrama dañ koy wax Makka looy daan ànd ak ñoom sëñ Yaaram Mbay ak mag ñi daan yóbbul sëriñ bi booli ca Njaareem kër gu màgga ba mu fi jógee ba tey kilifa yi di ko def rawatina borom kër gii di Serigne Cheikh Fall Baye góor ba mu fi jógee taawam ba sëñ Mourou Moussa àggale ko yàlla yokki leeram Serigne Cheikh Ndigal tàmbalee ko ci sëñ Mbacke Madina waaye àggale ko sëñ Mbacke Soxna Lo jaar ci Serigne Saliou ba ni mu koy defaree Serigne Moustapha Mohamed mu doon liggéey boo xamante ne liggéey bu dolliku la ndax ñun ñii di waxe yéen laata ñuy gane àdduna fekk nan liggéey bi sunu wajur yor ko di ko liggéeyal sëñ Cheikh Fall Baye góor mu doonoon liggéey boo xamante ne bi mu koy tàmbali liggéey bu metti la woon bu sew bu jafe waaye tey jii kenn ku ne xam ne ni Serigne Cheikh Fall Ndigal li wala fi di wax képp ku yokkul da ngaa wàññi waaye ku ñëw kër Serigne Cheikh Fall Baye góor xam ni yokku na liggéey bu Serigne Cheikh Fall Baye góor li ko fi wajuram bi bàyyiloon bu doon benn la ma ni tey yóbbu na ko ba fukk ak loolu nag li ko may du ni Serigne Cheikh Fall dafa maa jur rek waaye dafa nekk gaynde xam li ko Serigne Touba jaral xam tamit liñ ko bàyyee xam tamit moom mooy kan waaye tamit taalibe yi jàppale ko ndax wala fi dañuy wax ni doo lay jën ndox bépp sëriñ boo xam te ne rek da ngaa doon jàmbaar nga waaye say taalibe ñoom ñooy jàmbaar jàppale la kon lépp tamit dañ koy sant yàlla ak sëriñ bi waaye di ko sante murit yi di leen soññaat ndax liggéey bi kat nekk na liggéey boo xamante ni am njiir la te képp kuy njiir da ngaa war a gaaw ndax liggéey bii boo toogee sa roq daa di néewal sa pas-pas bis bu yàlla sàkk moom yàlla dina ko sottal Serigne Touba dina ko sottal Cheikh Ibra dina ko sottal kon nag lii sab sak mooy la Serigne Sali waxoon nee na liggéey bu Serigne Touba moom lu sotti la ba pare da ngay ñaan yàlla bokk ci ñu koy sottal waaw bu ñu ko doon misaal da nga xam ne bëri la bu Serigne Touba duy ba mu fees mu teg ko ci mbartal muy dem soo ci tegee sa loxo day dem soo ko ci tegul muy dem soo ko tegee nag muy dem ku la gis ni jàpp ni yaa koy yóbbu fekk Serigne Touba moo ko yóbbu nga dese sag ba foofu la Serigne bi toll ak ñun lii fi nekk nag Serigne Cheikh Fall waxoon na ko day jaay lu ñuy jaay nag ku koy ñaan da ngaa ñàkk fu la lu ñuy jaay dañ koy jënd ni ñu koy jëndee nag mooy jël sa alal jël sa bopp jox sëriñ bi li nga xamante noonu la ko sëriñ Cheikh Ndigal di defee ndax tey fu mu mën di nekk bu weeru koor ñëwee day indi jëmmam indi alalam indi xalaatam muñ am noflaay muñ bakkan muñ lépp tàmbalee ko bu weer wi feeñee ba keroog weer wi di feeñaat mu toggaat ay yóbbu kër sëñ Mbàkke Soxna Lo doog a ñaanal murit ñu dem loola nag képp ko xam ne ab Baay Faal nga te sa alal dugg ci sa jëmm dugg ci saw ñax dugg ci xamal ni yow yaa ngi ci pertement ndax suñ liggéey suñ tubaab moom dina sotti moom waaw bala ngaa xam ne di nga sotti laata ngay judd mu ngi fi woon te boo dee woon tey liggéey bi du taxaw day sotti kon boo nekkee du dund te defoo ci yow yaay perte waaye liggéey bi moom moo ngi jëm ci kanam. lan mooy taxawaayu Baye Fall ci Touba Mbacké. taxawaayu Baye Fall ci dëkk bii di Touba mooy na Cheikh Ibra taxaw woon rek ndax Cheikh Ibra fii nii bi fi sëriñ bi ne sancaloon na ko fi mooy Touba gu njëkk ga nga xamante ni fii kër sëñ Souhaïbou gi nekk foofu kër sëñ Touba la woon ak Daaru Xuddos ak kër sëñ Souhaïbou foofu Cheikh Ibra nekkoon na fi ba mu fi nekkee tamit taxawaay bi mu fi amee woon rek mooy lépp loo xamante ni sëriñ bi bëgg na ko mu nekk ci lépp loo xamante ni sëriñ baa ngi koy tere loolee kenn du ko ci gis kon képp koo xamante ni ab Baye Fall nga ci loolu nga war a nekk xam ni lépp lu Serigne Touba bëgg rek Cheikh Ibra moom moo ko daan amal kon ñi fi bàyyi ndax Serigne Touba dafa waxoon zurriyatan tayyibatan tujaddidu sama borom maa ngi lay ñaan nga defal ma sët yu gën te jamonoy sët yi lañ ne Serigne Mountakha mooy juróom ñetteelu sëtub Serigne Touba bu di xalifa waaye di ñetteelub sët Serigne Amdi mii tamit di ñetteelub sëtub Cheikh Ibra bu toog waaye di juróom ñetteelu xalifa Cheikh Ibra ñoom ñaar seeni mbir nuroo harfan bi harfin ndax mbirum Serigne Touba la ko waaj waxoon laaj ko Serigne Saliou ni ko Serigne Touba ak Serigne Saliou damaa bëgg nga waxtaana ma leen mu ne ko boo jëlee ndab def ci ndox jël suukar def ci boole ko ba mu boole mën nga leen a tàqale kooku ni ko déedéet mu ne ko mooy jëmmi Serigne Touba ak Cheikh Ibra kon jëmmi Baye Fall ak Touba mooy topp ndigal lépp loo xamante ni Serigne ba nga koy bëgg ci dëkk bi Baye Fall ñoom ñoom bu dee ab liggéey la ñoo ko war a def bu dee lu ñu laaj la ñoo war a njëkk a joxe bu dee lu ñuy tere nag kenn warul leen ci seen bu dee liggéey bu jafe la ba nuru lu metti na ko Cheikh Ibra daan defee lépp lu metti rek moo ko daan def kon lépp lu metti ci Touba tamit Baye Fall yi ñoo ko war a def ndax ñooy bale
di jubbanti dëkk bi waaye bala ñuy jubbanti dëkk bi tamit dañuy fexe jubbanti seen bopp ba pare kon loolu mooy dëgg-dëgg Baye Fall lii nga xamante ne moo gën a metti ci weeru koor yi muy jël sa alal ndax alal dafa sax ci xol nga rocc ko jox ko sa moroomum jaam ngir yàlla loolu lu metti la loolu tamit Baye Fall yi dëgg-dëgg Baye Fall yi ñoom ñoo ko amee Baye Fall nag du ko ñañ sa bopp rek wala nga sol sa yëre ñëw Baye Fall melokaan la moom te ne ko suñu Cheikh Ndigal waxoon képp comme te ne ab Baye Fall la nga bi ngay gana si Cheikh Ibrahima da laa jox yëre bu weex tàll booy ñibbi da ngay fexe ba benn gàkk-gàkk bu mu ci am bu amee benn taas rek xamal ne ci sax sàggan la waaye loolu nekkatul Baye Fall daal mooy ku sell xol ak sellu yaram. jërëjëf Serigne Saliou léegi nag bëgg nañoo xam borom kër gi tey muy Serigne Cheikh Fall borom dëggal mooy kan xam naa nag dina jafe lool ndaxte sa waajur la waaye nag xam nga ko bu baax a baax ci ay jukkoom yu rafet. waaw la waaju waxoon nag bañ ne ko loo xam ci Sëñ Tuubaa mu ni Sëñ Tuubaa du ku ñuy xam waaye tamit bañ ne Cheikh Ibra loo xam ci Sëñ Tuubaa mu ni Sëñ Tuubaa bu doon ak garab la ca si ndax ba ñàpp rek loolu laa ci xam sëñ Cheikh Ndigal bu doon géej la ma ne ab kopp rek laa ci tàng moom laa ci mu saf ma neex ma bañ faa jógee ji sëñ Cheikh Ndigal nekk na koo xamante ni mooy Cheikh Ibra saahir wa baatinan ndax lépp loo xamante ni maamam ja defoon na ko fi rek bi mu ñëwee daf koo yokku ndax li ma la wax léegi rek liggéey bii nga xamante ni liggéey way juram la di liggéey maamam muy sëñ Cheikh Fall Baye Góor ndog yi am na ñoo xamante ni ñoo ko ci mag foofu waaye kenn mënu ko ci te buñ nee dooley Baye Fall dañ ñaan Cheikh Ndigal buñ nee Cheikh ñëpp bokk waaye buñ nee ndigal mu jóg buñ nee xel koom it ñëpp bokk waaye buñ nee gaynde xel koom moom mooy jóg kon tamit li ko may loolu mooy li muy wax rek boo ko waajee ne da ngaa bari bayra mun ko déedéet du bayra ndax bayra mbërum làmb moo koy am su xewee daa di xew bu xewee kenn dootu ko gis waaye moom li mu am ay ngërëmul yàlla la yu bari moo tax moom xew na ba faw te dootul xew yi kon kooku mooy sëñ Cheikh Ndigal. jërëjëf sëñ Sall xam naa nga ñëw ci wàllu jébbale bi incha allah bu war a doon ñaar fukki fan ak benn ñaar wala benn. ñaar fukki fan ak benn lañ ko daan def waaye dañoo jotoon daaw ci sëriñ bi ñu koy def ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor yi kon jébbale boobu tamit mooy ñun dañuy dajale suñuy ndago bis boobu bu jotee mu néew nu man di toll ñu jël ko jox ko Serigne Cheikh Ndigal ni ko tabbalal ñu ko ci biir gaal gi ndax ndogal yi kat man mi daam bis ma dem seet Cheikh Abdou Karim Mbacke moom Serigne Fallou mu ni ma neel sëñ bi dinaa yónnee samay addee foofu ndax liggéey bu toll nii kat bu ñëwee ba dem te sa ñaq dugg ci war ngaa xoolaat sa bopp kon ñun ñii di ay Baye Fall bari na sama morom yoo xamante ne dañuy xëy rek ñëw laxasaayu ñëw ci ndog yi bu ngoon jotee ñu dellu loolu nag pertement la ndax daam bis Serigne Cheikh Fall dajale mag ñi lal am balaa ni na kenn ku ne teg mu ni na kenn ku ne teggi mu ni ëllëg nii la bu ñuy teg ngay xoole ba liggéey bu ñuy teggi doo teggi kon ndog yi tamit noonu la moo tax bu suñ moroom yi di teg ñuy teg ndax kër gi li fi ne maay doomi sëñ bi taxul nga am ci maay soxna sëñ bi taxul nga am ci maay rekki sëñ bi taxul nga am ci maay taalibe sëñ bi taxul nga am ci moom day jaay rek li ñuy jaay nag ku ko jënd yow yaa ko moom moo tax ñun ñi ñu jël suñu soxla yëpp jël li ñu am ak néew dajale ko ñaar fukki fan ak ñaar ñu ànd ak ñiy wax soldaar yi Serigne Cheikh Ndigal yi te nangu ñu ànd ak ñoom dajale ko jébbal ko si kon loolu maa ngi ciy soññu sama bopp du ci soññu ñëpp bis baa kenn ku ne loo am nga indi ko te indi sa jëmm ñu dajale suñuy jëmm ak suñu àddee jébbal ko Serigne bi mu defal ñu ko ci gaal gi nga xam te ni moo jëm aljanna. kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. jërëjëf ñu ngi leen di sant bu baax a baax yéen waa Mourad TV di wax ni lii tamit ñu ngi ciy sant ndax lu yaata liggéey bi la ndax dañoo toll ci jamonoy médiatisé kon liggéey bii nii ñu ngi toog fii di ko def waaye xarale yi mooy tax ka nekk France Italie Espagne Amérique di ko gis te loolee ñun xam nañ am na njëriñ ndax gis nañ ñu bari ñu dugg ci diina ji fii lañ xoolee ba xam ni murit yoon la woo xamante ni ko Sëñ Tuubaa waxee mooy muridillaahi yoon wa jëm fa yàlla Baye Fall tamit mooy ki xamante ni daa bàyyi lépp lu bon te jublu te sóobu ci yoon bu baax kon ñooñee ci xarale yi lañ koy gisee ba topp ko ba ñëw Touba Sëñ Touba dimbali leen ñu bokk ci yoon yi kon ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm di ñaan liggéey bi yàlla nga dajee ngërëmu Sëñ Touba ci barkeb si. jërëjëf Moutalla Sow sa Touba jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel seen rajo Touba Fall FM 105.5 ak Mourad TV ñi ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall borom digal moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor mu maam Serigne Fall Lamp Ba mu dina nga xam ne mooy ndogul maam Serigne Fall ci buntu kër yi maam Serigne Fall yëpp fukki buntu kër yi ak benn Cheikh si ak doomi say kon sëñ Cheikh ñu ngi la fekk si waañ wi sa jëwriñ nag Serigne Mbaye Gueye moo la yabal si ñun bu ko defee rek nga indi li nga xam ne mooy doxalin waañ wi ak nan ngeen koy waajale ba liggéey bi yegg si fii. jërëjëf soxna Awa liggéey bi moom nan ko daa defee rek noonu rek lan ko fas yéene di ko doxee ci saa su ne ndax ni ko sëriñ bi diglee woon ci nga xam ne ni ca maam ju baax ji la ko jële woon muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine ba ci maam ju baax Cheikh Moussa Fall ba ci sëñ Cheikh Fall Baye Góor ba yàlla dogal mu agsi tey jii ci ay loxoom
na ko maamam yo doon taxawoo waajuróom doon ko taxawoo noonu rek la ko sëriñ bi taxawoo ndax mu jéewu ko mu réer waañu nag sunu mat taxawaay fii ci waañu mooy ar buñ xëyee danañ dem ca daral ga mbooleem la fa nekk si ay nag danañ ko defar kenn xamul lim ba ni mu toll ñëw fii ànd ko soxna yi defar ko defar wu mu gën a sell wu mucc ayib taal ko fu waxtu wi jotee nag ñu jéem ko yanu dem yóbbu ko nag jébbali ko ki nga xam ne mooy moo fi nekkal Serigne Mbacke Soxna Lo ci buntu maam Serigne Touba ci Serigne Cheikh Ndigal loolu nag. bëggoon a xam nag yi ban heure ngeen koy waajal. waaw ñun nag 6 heures de matin la ñuy jóge fii ndax heure bu 6 heures jotee zéro dinañ départ fii dem te séerage ba defar ko defar bu sell daal di ñëw fi nag bu ñuy agsi fii ñu ngi agsi ay 8 heures 9 heures su ko defee nag soxna yi génn ñoom ñu def ci liñ ci war a def. toppatoo ko ba mu rafet lool nu doog a dem ba midi jot nag nu doog a taal nag ngir fas yéene bëgg ñu ndawal gi ñor. midi ngeen di taal. waaw midi la ñuy taal waaw. léegi lan ngay wax suñu mbokki taal bi nga xam ñu ngi ci international bi war a dugal seen ñàkk ci liggéey bi. waaw li ma leen di wax waaye di leen soññi rek tey soññ sama bopp ndax liggéey bi liggéey maam Cheikh Rafal la képp koo xam ne def nga saw ñàkk wala nga teew fi maam Cheikh Rafal nga ko jëfal tey nag sa bopp rek nga ko jëfal ndax kat liggéey bii liggéey la boo xam ne nii kenn ku ne war nga foo mën a nekk ak ci loo mën a nekk bu sëriñ bi wootee war ngaa mën a teewal sa jëmm waaye bu sëriñ bi wootee war ngaa mën a teewal sa jëf ndax liggéey bi kat liggéey bi mag ña la te liggéey bi mag ña du niil lu ci waay jëf sa bopp nga ko jëfal loolu daal laa leen di soññ te ànd ci ak yar ak teggin ak taalibe fas yéene ni ko sëriñ bi bëgg rek ñu koy defee su ko defee lu sëriñ bi bëgg ci ñun am ko ñun liñ bëgg ci sëriñ bi am ko. man heure ngeen di yëkkati. waaw ñun nag 5 heures 0 lañ fas yéene départ fii waaw ndax 4 heures 40 ci la ñuy waajal jéem a defar fi ñu ko war a teg defar ko ba mu sell dajale boole ba yëpp daj 5 heures 0 nu dem yëglu sëriñ bi génn ñaanal boole ak mbooloo mi ñu fas yéene koo yóbbu. dafa ma ne bu ngeen di yëkkati mbooloo mi dama bari lool lan ngay si soññoo mbooloo mi nga xam ñooy ànd ak yéen ngir ñu rax seen biir. waaw mbooloo mi moom ni ko sëriñ bi yàgg a soññee rek ci ñoom ndax daana wax naan bis bu ngeen yëkkatee ba départ fii ci kër gi fas yéene jëm Daaru Xuddoos li ma leen di digal mooy turu yàlla wi na ci ëpp. na ngeen yëkkati turu yàlla wi tam ànd ak yar ak i teggin ak taalibe ndax kat yoon wi lu baax boo koy def faaw nga am ay gàllankoor mënu cee ñàkk waaye yow mi nga xam ne nag yaay def lu baax li yow yaay moytu ba dara lu lay yàqal doo ko def loolu la ni sëriñ bi digal ci waxtu wu ne te ci loolu rek lañ nekk loolu it laay dénk mbooloo mi nga xam ne moom la ni sëriñ bi dénk. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. jërëjëf soxna Awa yàlla na ko teewaat ay déwén di ñaanal sëriñ mu yàgg fi lool te mu ànd ko wér jëf ji muy jëf mu yàgg koo jëf ñu nit ñu yàgg koo ànd ak moom ci barke maam Cheikh Rafal Baal Mouride jërëjëf. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonenteem salallaahu alayhi wa salaatu wa salaam sant suñu ñaari waajur sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Moustapha jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina comme niñ leen koy waxee chaque jour saa su ne di dem ci buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi ngir ndogal maam Cheikh Ibrahima Fall di jugee fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall wala dem ci kër Cheikh Khadim loolee tax ñu ñëw fii ci diwaanu Paleen kër borom digal Fall mu suñ Cheikh Fall Baye Góor mu suñ moom Safa Fall ngir maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina rajo Touba Fall FM fréquence 105.5 ak site internet bu yaatu bi nga xam ne mooy Mourad TV ci biir réew ak ci bitim réew ngeen ànd seeg seen ndaw seen xarit seen soppe Awa Touba madame Fall fekkook Murtada Sow sa Touba ci wàllu caméra bi jaajëful baax a baax sëñ Cheikh Fall borom dëggal di ko ñaan suñu borom subhanahu wa taala guddal fan wér ci kon baj yaa nday ginnaaw bi ñu la nuyoo bu baax a baax ziar la fekk la ci wàññi borom dëggal Fall. laay ndeysaan waaw ñu ngi lay delloo siyaar di leen delloo siyaar bu wér waaye ñu ngi leen di nuyu bu baax itam di leen jaajëfal ndax lii ngeen def lu neex la ndax defal ngeen ko ku mat a defal ngeen ko ku am fay mi sëñ Cheikh Ndigal kon ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare yéen waa Touba Fall ndax Touba Fall gi yéen ngi Touba mais nag Touba Fall la kon ñu ngi leen di nuyu yéen waa Touba Fall foofee fa la sa maam suñu ko woon kon ku fa dugg ku ne dan laa war a siyaare waat te xam ne ñoo ngi ci bis bu tedd bu ñëpp soxla maa ngi nuyu leen bu baax nag di nuyu sëñ bi di ko siyaare bu baax ma dégg Ndemba sëñ Cheikh Ndigal yàlla na fi yàgg te wér ku ko wax ku ne yàlla na nga fi yàgg te wér sëñ Cheikh Ndigal ku ko wax yàlla na fi yàgg te wér ku ko wax ku ne yàlla na nga ko fekke ci doole Serigne Touba ak Maam Cheikh Fall ñu ngi koy sant bu baax Fall yaaram lu waral togg ndogo yi. li waral togg ndogu yii ndog yi baayam da ko doon def maamam di ko def ba mu ese ci loxoom mu jëwu ko mu réer da koo mu yëkkati mu jëmaat kanam mais wàññiwu ko
lu mu avancé la ma dégg Demba ndax lan daa togg ca fee ca ruq bee sëñ Cheikh Fall da daa def ñaari super te laa ne woon man mii ak maam Cheikh Tall Goro yaa Ndeye Aïda Diagne yaa Fat Fall Xattaaba ñun ca la nekkoon mais nag bi mu dikkee moom dafa boole lépp def ko muy benn Fall Ndiaga ndax lii rek am solo ñun ñëpp tàqali koonu ñun ñëpp taalibe yi soxna yi ñun ñëpp bokk na waañ ak doom yi kon loolee tàqaliwu ko da koo yokk ci ni mi fekkoon da koo yokk ndax cër bu ne joxe waat na ko ku fi war am cin ku ne am nga cin ci barab bii kon ñun suñu xol dafa sedd guy ci moom ak i rakkam ak i taalibeem ak ñëpp bawuñu benn nit ku fi nekk ku ne rek ñu ngi lay sant. léegi luy sàtt li nga xam ne mooy ndogu yi. toggin bi. toggin bi ah bu nu xëyee li ñu war a di njëkkante waaw bu nu xëyee sëñ bi moom ma ngay defar nag ci fële ñu dese pomme de terre beeg soble bi fii ci kër gi soble beeg pomme de terre bi dañ koy toog di ko liggéey ba mu sotti suñ paree waa kër Abdou Salam Gueye ñoo koy séddale ñoo koy defar tegal nu fee ndawal gi ñun ñii ak sama bàjjen maam say mais ak soxna yi dañuy bokk raxas ko ba mu set séddale ko teg nee cin lu ne nag soo ko ubbee buñ paree day fees ba doo ko mën a yàq kon ma dégg Demba wàññiwul danoo yokk ñun kon yokk bi mu yokk yàlla na yokk ba ñëpp yokk ko ci doole seet léegi ku tuur pomme de terre wala soble moom yan kàttan lay ku tuur pomme de terre wala soble da nga fay 2000 francs 2000 ngay fay ku togg te sama ñulug doyul dinaa dolli cin lu ne nag su ma paree dinaa ko mas xorom si ba xam lu mu doon liñ ci def dinaa ko mas lu manqué ñu doon waaw man doful sëñ Cheikh Ndigal bii maa koy mas waaw man maay doful Baye Didi jërëjëf suñu yaay nga ñu ànd ak rajo Touba Fall FM 105.5 ak Mourad TV xanaa kay soññee jëm ci wàllu soxna yi ñu mën a góorgóorlu ci ndigalu Serigne Touba yi nga xam ne suñu maam Serigne Fall moo ko fi bàyyi woon mu amoon ci ndigal Cheikhul Khadim léegi nooy soññu suñu mbokk taalibe yi nga xam yegg seegun te war a yegg si. waaw ñi nga xam ne seegun te war a yegg si képp koo xam ne dëkk nga ak moom koo kee yaa koy soññ ba mu war a jege si xam nga loolu day am comme tey man ma dëkk ak nit koo ko ñëwul xamul luy Bamba ji ma xëcc ko ci Bamba ji ba mu ñëw ci Bamba ji fii ne am na ci ñoo xam ne ay soppe lan doon ne ci biir kër gi yaakaaruñ sa mais sëñ bee leen gën a kan yaakaar kon loolu mooy soppe yooyu nag ñu ngi ci biir dañ leen di xëcc ñuy dugg jël seen alal dina jox ñu def ci cin su kumta jotee li ñuy def fii ku ko fekk rek fekk woo dara lépp lan yéene sëñ bi lépp lan koy defar dara du manqué kon ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér di leen ko ñaanal yéen ñi teew yàlla na ngeen aju ci doole Serigne Touba Seera Fall sa maam yàlla nañ leen seen ca kaw sama xol sedd na lépp téeméeri daayira yi ñu ci kër gi yoo xam ne lépp taalibe Serigne Cheikh Fall boo xoolee ci kër gi lu mat ñaari junni ndaw ñu ngi ci kër gi yoo xam ne bëgg nañ Serigne Cheikh Fall borom ndigal ca bëgg gi ca bëgg war nañ ko teg ci programme bu leer moo tax ñu institut ndigal débat général ñu def lancement avant premier bi tey jii tey ba adduna bi mën a jariñu ci njàngaleem Serigne Cheikh Fall borom ndigal institut bi nag programme bi mooy organisation tarbiya déggoo am kilifa yeete ak defar jukko yi des organisations talibé yi boo déggee des organisations talibé yi tey jii tey Serigne Cheikh Fall borom ndigal Aboori Dial mi ngi fi tey jii tey ay rakam yuñ bokkal ay waajur ñi ngi fi tey jii tey ay doomi baayam yoo xam ni ay jëwrinam ñi ngi fi tey jii tey ay magi taalibeem ñi ngi ci kër gi tey tey jii tey ay soxnaam ñi ngi ci kër gi tey tey jii tey ay doomam ñi ngi ci kër gi tey kon waxtaan wii tey moom la ñu yaatal tey ba àdduna mën cee jariñu loolu moo waral institut bi ñu ni yeete ak defar jikko yi des organisations talibé yi boo déggee des organisations talibé yi nag objectif bi dañuy bëgg appel bien entre nous mooy loo xam ne dafa baax ci ñun baax ci baax ci talibé yi baax ci rakki sëriñ bi baax ci képp koo xam ne da ngaa bëgg lu baax objectif bi 124 000 ambassadeurs abonnés déggoo am kilifa
bu ñu déggoo am kilifa li ñu bëgg a defal sëriñ bi dina mën a nekk ndax tey jii tey boo demee ca banque ba da nga fa fekk directeur banque bi bala ngaa dugg ci banque bi da nga la jox ndigal pour nga door koo liggéeyal kon tey loolu li ko may mooy déggoo am kilifa kon déggoo am kilifa boobu ci ñun taalibe yi la gën a jekk déggoo am kilifa boobu ci ñun ñi nga xam ñi liggéeyal sëriñ bi la gën a jekk ñu taxawal nag ñu naan réseau alliance 12 bureaux unité Benno mondialisation defar général boo déggee bureau unité Benno mondialisation mooy boo xoolee ci biir kër gi corps de métier yëpp am na fii ci biir kër gi boo xoolee ci biir kër gi homme d'affaires yëpp am na ci biir kër gi boo xoolee ci biir kër gi intellectuel yëpp am nañ fii ci biir kër gi boo xoolee fii ci biir kër gi ay médecin am na fi boo xoolee fii ci biir kër gi ay boroomi xam-xam yi fasantikoo ci xeeti métier yu bokk yu bari am na fi loolu lépp nag boo ko boolee moom lañ tënk tudd ko institut ndigal defar général institut ndigal defar général nag lan lay defar looloo jar xam bu ñu boolee 124000 talibé ñu abonné déggoo am kilifa bu ñu boolee 124 corps de métier ñu déggoo am kilifa bu ñu boolee 12 chaînes de valeur ñu déggoo am kilifa lu ñu bëgg a def dañ ko def lan mooy 124000 talibé 124000 talibé yi kenn ku nekk boo daggee benn carte de membre ñaari téeméer bu ñu ko dajalee day nekk 12 millions 400 mille 12 millions 400 mille ñu taxawal entreprise bay dunde bu Serigne Cheikh Fall borom ndigal ba léegi 124000 talibé yi kenn ku nekk joxewaat ñaar fukki dërëm bu ñu ko dajalee day nekk 12 millions 400 mille ñu taxawal ferme élevage borom ndigal Fall bu ñu joxeetee 124000 talibé kenn ku nekk bu joxee 100 francs bu ñu ko dajalee day nekk 12 millions 400 mille ñu taxawal atelier artisanal bu Serigne Cheikh Fall borom ndigal bu ñu ko joxewaatee 124000 talibé 100 francs bu ñu ko dajalee day doon 12 millions 400 mille ñu taxawal centrale commerciale borom ndigal Fall Aboori Diall ñeenti bunt yi nag lépp luy dox ci àdduna lii moo koy doxal développement kenn mënu ko def te woote woo bay dunde développement kenn mënu ko def te woote woo sàmm dunde développement kenn mënu ko def te woote woo métier dunde développement kenn mënu ko def te woote woo commerce dunde loolu mooy ñeenti buntu yoo xam ni moo jëm ci cadre développement ñu jëlaat ñeenti buntu yoo xam ni moo ñu dajale fii tey mooy yenn ñeenti buntu kenn xam ñëpp xam nañu àdduna borom xam-xam mënut a ñàkk ci àdduna ñëpp xam nañu àdduna borom xel mënut a ñàkk ci àdduna ñëpp xam nañu àdduna borom doole mënut a ñàkk ci àdduna ñëpp xam nañu àdduna borom alal mënut a ñàkk ci àdduna yooyu tamit yeneen ñeenti buntu la tey jii tey ndogu yii ñuy def tey ñeent ñooñu ñoo tax ndogu yi mën a jàppandi ndax borom xam-xam moo ñëw di togg ndogu yi borom doole moo ñëw di liggéeyal ndogu yi borom xel moo ñëw di defar ndogu yi borom alal moo ñëw di financer ndogu yi kon ñeenti buntu yooyu mooy yi nga xam ni mooy mbooloo mi boo ko boolee mooy tuuru taalibe yi daara ji ñàkkut dara diine ak développement ñu jëlaat yeneen ñeenti buntu yoo xam ni moom la sëriñ bi di liggéeyee yan ñeenti buntu la mooy liggéeyal yàlla ci jaami yàlla yi ñëpp xam nañ Serigne Cheikh Fall borom ndigal lim ci def leer na àdduna bépp tey ñu jëlaat yeneen ñeenti buntu yoo xam ni mooy tudd yàlla laa ilaha illallah ñëpp xam nañu sikar si tey ñuy yóbbu ndogu yi baatub laa ilaha illallah moo ko accompagné
ñëpp xam nañ ni ñu jëlaat beneen bunt muy ban bunt muy dabe ndab ñëpp xam nañ ni dabe ndab mun te ñàkk ci yoon wi mooy ndogul Baay Faal yi nga xam ne tey moom la ñu woote fii tey ñëpp xam nañ ni beneen bunt bi nga xam ne mooy setal dëkk bi mun te ñàkk ñëpp xam nañ ni loolu mooy setal dëkk bi fukki bunt ak ñaar yi nag boo ko boolee mooy déggoo am kilifa liggéey ak jaamu yàlla loolu lañ bëggal Serigne Cheikh Fall borom ndigal aboori Dial ñu tuddee ko nag institut ndigal defar général képp koo xam ni bëgg nga bokk ci liggéey bii nga xam ne moom lañ woote di ko liggéey Serigne Cheikh Fall borom ndigal lii mooy carte de membre bi carte de membre baa ngi nii na ko ñëpp gisandoo carte de membre bi ñeenti téeméer la weer wu nekk ñaar téeméer boo ko joxee juróomi at bu ñu ko dajalee day nekk 60 000 moo tax nga mën a bokk doon membre professionnel ci institut ndigal defar général loolu mooy suñu yéene kon mbooloo mépp nañ ko xamee noonu te xam ne Serigne Cheikh Fall borom ndigal len dong moo ko tax a jóg liggéey ak jaamu yàlla Serigne Cheikh Fall borom ndigal lenn képp moo ko tax a jóg defar ak liggéey ak jaamu yàlla kon góor yàlla yi nga xam ni yéen lañ nekkal fii képp koo xam ni da ngaa bëgg a bokk ci liggéey bi ñi nga lay woo ci institut ndigal defar général liggéey ak jaamu yàlla kon mbooloo mi ñi ngi nuyu Serigne Cheikh Fall borom ndigal di ko ñaanal ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ko bëgg a defar ak Cheikh Moustapha mi nga xam ni dara ñoru ko lu dul liggéeyal Serigne Cheikh Fall borom ndigal Cheikh Moustapha jërëjëf ndigal kala jërëjëf Pape Mané jërëjëf ndigal Modou jërëjëf Ismaïla Diop jërëjëf rajo Touba Fall jërëjëf mbooloo mi toog fii nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi jërë ngeen jëf sant nañ leen gërëm leen lii mooy lancement avant premier bi institut ndigal defar général kon sëñ bi nga yokk si ñaari kàddu ñu tëj 16 bi rajo Touba Fall la kër Serigne Cheikh Fall borom ndigal bureau général bi rond-point garage su Dakar la vers usine xorom 300 mètres à gauche. jërëjëf Moutala Sow jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel ñuy fii ci diwaanu kër Serigne Cheikh Fall borom ndigal xam nga projet bi Serigne Assane Ndiaye nga xam ne moom lay def di projet borom ndigal tey ji la ko doon lancement kon mbokk yi ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax liggéey bu am solo bi nga xam ne Serigne Assane Ndiaye def na ko fii ci diwaanu Touba sees bi mi ngi nekk fii ci kër Serigne Cheikh ndigal ci Paleen waaye nag nekk rajo Touba Fall FM waaye nekk garage Dakar foofu mooy sees bi incha allah rabbi jërëjëf Moutala. jërëjëf Moutala Sow sa Touba waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel rajo Touba Fall FM waaye jërëjëf ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Mourad TV di leen doon wax ni ñu ngi woon fii ci kër Serigne Cheikh Fall borom ndigal moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor mu maam Serigne Fall Lamp Baal Baay Mouridina ci ndog li nga xam ne moom la jagleel mboolem buntu kër yi maam Serigne Fall yi fukki buntu kër yeeg benn Cheikh si ak doomi Cheikh tey jii nag ñu ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall di xalifa sëñ Cheikh Fall Baye Góor moom sëñ Mourou Moustapha Fall mu maam Serigne Fall Lamp Fall Baal Mouridina di ñaan lu baax rek Serigne Cheikh suñu borom guddal fanam te wéral cëram waaye doon lañ ko ñaanale moom njabootu sëñ Cheikh Fall Baye Góor gépp rek ni ko njabootu Cheikh Fall di defee rek noonu la ko Serigne Cheikh Fall Baye sëñ Cheikh Ndigal Fall di ko defee dégg ngeen ko sëñ Axma taxawaayu rafet yi nga xam ne Serigne Cheikh Ndigal am na ko ci mboolam ay rakkam yi nga xam ne ñoom la fa bokk sëñ Cheikh Fall Baye Góor gis ngeen tamit soxna yi ñoom tamit ci waañ wi ñoom tamit taxawaayu am solo la ñuy def ci waañ wi wàllu set ak sellal war koo defar ba mu baax ngir jox ko góor yàlla yi ñu yitu ko Serigne Moustapha Mohamed moom sëñ Mbacke soxna Lo moom sëñ Mbacke moom Cheikh Moustapha Mbacke Al Karim gis ngeen ko tamit góor yàlla tamit ñooy defar li nga xam ne mooy ndawal gi mu jëm ci nag yi defar ko ba mu jekk indi ko fii ci waañ wi bu ko defee rek suñ mbokk yëpp mën ko séddale
ci njiitul soxna Maam Sey Fall moom sëñ Modou Amita Fall moom soxna Ndey Fall Ablaye waaye tamit bu toftal fi soxna Maam Sey moom suñu bàjjen picc nga xam ni ñoom ñaar ñoo jiite li nga xam ne mooy waañ wi kon nag ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax di ñaanal sëriñ bi suñu borom gën ko fee yàggal te ànd ak wér kon mbokki internet yi nga xam ne sax saa su ne dañu ñuy bàyyi xel ci ndajam Baye Fall yi rawatina ci ndogo yi incha allah kon nag ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak salaam ak xéwal tey daal que sëñ Cheikh Ndigal Fall lañ ñëwoon fii ngir tartaan fi ay kaddu yu am solo la waaye kaddu yu taalibe la waaye kaddu yoo xam ne nit ñi mën nañ cee mën a bàyyi xel bu baax a baax jërëjëf Mourtala Sow Sa Touba jërëjëf mbokki internet yi mu doon Awa Touba Diop fii ci diwaanu kër sëñ Cheikh Ndigal Fall ngir rajo Touba Fall FM ak Mourad TV wajlu liman yaqro xayra murad wasluku ya rabbal wara xayra marad Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal